اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية ولياقوت المتحققة الحق مركز الفهوم والمعاني ولأكوان الحكم العالمي صاحب الحق رباني الباقي الأصعد من ذو الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأباني ولولك اللامع الذي ملك به كونك الحاجز بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش العقائد عين المعارف الأقوال صراطك التام من أسقبها. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المتصل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit ñi ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël siwaat ak yéen ci bëgg a taxaw rek taxawaay bi nga xam ne yaakaar nañ ci ngërëmal yàlla te moo ñu tax a sonn ca loola mooy di défendre dëgg. défendre dëgg nag weesuwul défendre niti dëgg yi. niti dëgg yi itam ñooy wëlu yu yeeg boroom xam-xam yi te ñooñu bu ñuy wax ñi gëm yàlla ñooñu ñooy nekk ca kaw. te yàlla moo dige woon ne inna allaha yudaafiu an alladina amanu. yàlla dina défendre faw ñi nga xam ne ñooy way gëm yi te défendre leen nag moom yàlla subhanahu wa taala mooy dooleel ku leen di défendre rek. moo tax ñu seetlu ne lépp loo xam ne ab gone jóg na wax ko ci wahabiye yi wax ko ci nit ñu baax ñi da nga gis gone gu ndaw bu jóg tebbi fen yooyu sànni ko ca àll ba ak ka wax nu mën a toll ci xam-xam nag ñu gis ne kooka ndeke fenkat la. loolu du gone ga wala du mag ma du kenn, yàlla moo diggee woon ne day défendre ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. linkaar nag te mooy weddi ni ci dëgg yi loolu sunna si yàlla la ci kaw suuf ba yàlla bindee doomu aadama yi ba tey ji ñi nekk ci dëgg ay nit yu tekkiwul dara ñu ngi jóg di leen weddi saa su nekk. kooka nag sunu sëriñ Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu daf caa am wàllu wu rëy rëy te loola dees koo junjoon laata muy aksi ne moom comme na ko sëñ Abbas wayee ca wala falam ba rek yukanna abal abbaasi xaqan wa yubtala bi inkaari ahlil jahli usbati li'tidaa. dañu waxoon ne waliyu wi di Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu te loola bañ koy wax ganeegul jamono ne nangam lay tudd barab sàngam lay feeñee waaye nangam màndargaam la ñu ne ana luy màndargaam ñu ne day bëri ñu koy kontar. waaw sëñ Abbas ne kon nag képp ku ko kontar rek dolli nga sunu cofeel ci moom. lida nahnu man amsa yushammiru kaashifan an issaaqi bil inkaari athama an jada yazidu li naari alxubbi fiina taajjujan wa tasdiqa ma fawqa alladi minhu utida. mu ne nag kon képp koo xam ne jóg nga di contre Cheikhna Ahmad Tijaani xamal nga taal nga sawaras cofeel gi doon jër-jëri ci sunu xol yaa ko gën a xam nag ndax gën ngaa dëgëral la nga xam ne màndarga la woon ci mbiram radiyallahu taala anhu. waaye nag loolu mosul tee nit ñu baax ñi boroom xam-xam yi ci tariqa bi
mosuñu tàyyi ci delloo kàddu yoo xam ne du dëgg ñu delloo ko ka ko wax loolu mosuñu cee tàyyi ndax lan est-ce que dañoo bañ ku leen contre déedéet Cheikh Hadji Malick wax na ci ifham ne cheikh moom contre ko wàññiwu ko dara yokku ko dara itam maanaam lu dul ki nga xam ne moo koy contre moo cay gaañu rek mu ne waaye kon li tax ñu jóg di tontu ñun mooy bañ rek lëppaa lëpp yi daati daanu ci kàmb sawara bi sawara boo ko taalee da nga gis ay gunóor yoo xam ne dañuy wër sawara bi mel ne ku cay tàbbi yow boo amee yërmande ci ñoom da ngay xàjji ak di leen dàq ngir ñu bañ a daanu ci sawara bi rek alku loolu la ñuy bañ mu ne kon boo gisee ñuy tontu ngir bañ rek kenn loru moo tax ñuy tontu waaye buñ noppi woon itam suñuy gëm-gëm dara du ci wàññeeku dara mënuñoo yëngal itam dara mënul yëngal itam sunu njaboot waaye ñey contre te bëgguñu kenn alku te loolu mooy jëfi wala melokaanu sufiyanke yi mooy am yërmande ci ñëpp moo tax ñuy fexee leeral ñëpp mbir yi ngir ñëpp mën a gindiku waaye nag wahabiye seen problème mooy bépp tontu boo xam ne tontu nañ ko ci tariqa bi wala lépp loo xam ne bind nañ ko ci fasuñu ko yéenee xool lañ fas yéene mooy fen ya amoon ci seeni maam ak seeni sëriñ ñu continue di ko fen ba tey moo xam dañuy fenal cheikh moo xam dañuy jël waxi cheikh juutal ko moo xam dañuy jël wax joo xam ne maanaam cheikh ko wax muy firi lii ñu jëmale ko feneen wala ñuy daggi waxam wala ñu jël wax ji yan ko lu mu àttanul wala yu ni mel yii moo am ci tontu yi maanaam wax yi nga xam ne dañ koy faral di wax yii yëpp nag bu ci ne képp ku ci mos a bind ci taarix nga bindub téere wala nga wax ko tasaare ko borom xam-xami yoon wi bind nañu lu toll noonu lu la tontu te ñey bind dañuy ëpp niveau fuuf ña nga xam ne ñoo doon bind mbir yooya ñeleen di raddu ñoo leen sut ci xam-xam loolu nag dafay tàyyelloo ki nga xam ne ñëw na gannaaw ngir mu cay nekk di ca radduwaat lu dul rek sàkku rek ngërëmal yàlla ci dugg ci biir xeex boobu asa yàlla ci défendre gi ngay défendre nit yàlla yi ba mu leen gërëmee mu jaare ci gërëm la yow loolu rek taw boobu rek la ñuy sàkku mu taw sunu kaw su dul loolu soxla wu ñëw wax ak kenn walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim li nga xam ne nag daana am te moo mosoon a am mooy ñi contre tarixa bi daanañ jël ay wax moo xam ñu askan ko cheikh te du dëgg moo xam ñu fenal ko ko wala ñu dagg waxam wala ñu jël waxam yan ko lu wax ji attunu wala ñu jël wax ji jëmale ko foo xam ne borom tariqa bi jëmalewu ko fa loolu nag daan waral ñi xam te gëstu te géeju ci tariqa bi daal di bindi téere nag ngir leeral loola kon daanaka xuloo ba jeex na xeex ba terminé na ndax lan ña waxoon wax nañ lañ waxoon tontu nañ ci tontu yu doy léeg-léeg kenn nay bind ñetti nit tontoondoo ko foofa nag bu leerul dara du fa leer su fekkoon benn wahabi day ñëw daal ne gis naa tontu yi nag liir naa ko itam fañ sukkandiku nangam ak nangam foofa daanu na waaye wahabi yu ci ëpp li ëpp ci tontu yi wahabi yu ëpp xamuñu ko maanaam ci ñiy wax nag moo ma tax di wax waxuma ñiy topp di tàccu ñiy wax nga xam ne ñoo yore wax ji ci gone yi ñooñu li ëpp ci tontu yi mosuñu dégg baat boobu maanaam turu téere yi rek mosuñu ko dégg waxuma laak nag di am téere yi waxuma laak di ko liir bay xam li ñu wax ñoom liñ tontu ñële ba xam wér naam wérut
day gis ku jël comme Omar Mbaye mi tax ñu tax di wax gonek wahabi googu nekk ca Gambie nga xam ne Gambie boo muytul moo fa yées léegi kooku lam wax danaan taqiyu diinil hilaali nee na léegi ak taqiyul hilaali la mu wax téere booba te ñu tontu ko moom tontu yi fan la ci toll da koo yër ba xam ne liñ ko wax baaxul wérut amul fu mu tege wala nangam léeg-léeg mu ne tijaan yi jéem nañ ci tontu wéy waxuñu fi dara est-ce que da ngaa liir lañ tontu ba xam ne waxuñu fi dara wala déet boo ko liiree téere nuñ tudd danaa lim ay téere ci point bi ñu wax ne tontu na ci nga xam ne lam wax lépp ay fen la gisu ca dara dafa am lu muy liir ci taqi diine hilaal yi di ko firi ci wolof la taqi diine hilaal yi wax ne tijaan yi tontu nañ ci lii te waxuñu fi dara moom mu répété waat même loolu mais moom mi wax loolu sénégalais yi dégg ko ak gambien yi moom fan la toll ci téere yooyu muy wax ne waxuñu fa dara est-ce que mos na liir benn téere ci téere yooyu téere yi nga xam ne ñoo tontu ci masala moomu fen rek loolu boo demee ci téere bu ñu wax rududu saadati tijaaniyin ala iftiraati almunkirin nga xam ne Abu Araki ak Cheikh Abdul Qadir moom moo ko taalif nga xam ne daf ca téere la boo xam ne lam lay won rek daf lay won ne tarixa tijaan ba mu tàmbalee ba tey kan moo mës a bind diw bind na ca nangam ŋàññi ko ca diw moo ko tontu indil la nag turu nit ñi ak téere yi képp ku wax rek am na ku la tontu ba fii ñu toll tey seen sëriñ bi mu fenee bind téere bu ñu taqdisul ashxaas kooku itam am nay tontu te du kenn de kenn ay bind ñu bëree lay tontu maanaam taqdisul ashxaas ñu ay nit ay tontu ibnu Maaya ba mu waxee ay nit ay tontu maanaam ay rudut ñooy jóge fu ne borom xam-xam bee day raddu kee raddu kii raddu ñoo xam ne raddu wuñ sax dañuy def xasida yoo xam ne xasida bu raddu lay doon maa amul ku mos a taxaw kenn mos a taxaw ci àll ba itam naan yaa mën a fen yaa nangam déedéet dañ lay indil li nga wax yow nan la wuuteeg sunna si yonent bi yow li nga wax nan la juunoog xam-xam yow li nga wax nan la nangam waaw loolu nag képp kuy contre téere yooyu nga war a dajale nga liir ko soo ci amee lenn loo xam danga koo liir ba noppi nag doyu la nga door a wax waaye tëb di répété fen loolu as gor war na koo jomm su fekkee xam-xam nga yittewoo li ñuy tàyyel bon li may tàyyeloo bon sama wàllu bopp mooy ñu war a wax ci menn mbir moo xam ne mbir moomu waxoon nañ ca ba pare maanaam bind lañ ca bind moom kenn mënu ko liir ba mu jeex waaw lañ ca bind ci tontu yi koy leeral laa wax de loola kenn mënu ko liir ba mu jeex léegi nag loola nga xam ne liggéey nañ ko nga xam ne taalibe tijaan yi war nañoo toll kon ci dayob fexe ba gëstu masala moomu lañ ca wax ñu liir ko ndax ñoom binduñu dañuy liir yi rek liir nag moo gën a yomb kaay bind tontu diw waaw tijaan yi nag kon fañ war a toll mooy jéema maanaam peeg téere yooyu nga xam ne wax nañ ko ci seen ci ay boroomi xam-xam tontul nañ leen ko ñoom ñu liir ko képp lañ ci war a def léegi nag ñi nga xam ne ñooy contre itam loolu lañ war a liir loolu ñu waaye ñoom duñ ko liir ndax seen mën a xëj bokku ci ñuy liir yi ay yeneen i mbir yu leen mën a jëriñ ñoom nañ taxaw ca maanaam montagne gu weddi tiin duñ xool feneen lu waaye wax ñun la du sunna bidaa la te lépp li ñuy wax ñoom ay fen rek ne doon léegi nag gàttañ lu ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi loolu nag dañ caa war a jóge ci ñëpp góorgóorlu ci wàll wii may wax waaw ci wàll wii may wax bañ a jël mbir mi rek yemale ko ci kenn nit ñaari nit ñoo xam ne ñii rek ñoo xam wala ñii rek ñoo war a gëstu dem di tontu wala ñii rek ñoo nàngam tijaan bu nekk loolu war na la ñu bàyyi ci xel bu baax ñu door a ñëw nag ci waxi Omar Mbaye ji aju ci Jawharatul Kamal boo demee ci téere boobu nag da nga fa fekk lu bëree bëri ci ay téere nga jéem a téere yooyu nga jéem koo liiri
nga jéem a fexe ba am téere yooyu ifhaamul munkiril jaani bu Cheikh Sidi Haaj Malik ku ko liir kenn dootu la jaaxalati ku dem liiri al buduru sutta nga xam ne Baay Ñas moo ca chara téereb maam Xalifa boobu al juyush dara du la jaaxal ku dem liiri muntaha saylil jaarif bu Ahmad bin Abdil Haadi Ahmad bin al Haadi dara du la jaaxal ku dem fexe ba am téere Sukkarij la nga am fa lu doy dara du la jaaxal taalibe yi foofu la seen gëstu war a dem foofu lañ war a njëkkante kenn Omar Mbaye dafa wax ne waxtaanam wi mi ngi ko aj ci jawahirul maani jawharatul kamal afwan jawharatul kamal lay waxtaane te ñoom ñëpp nag dañu def ne dañoo teg benn téere ne jawahirul maani la ñuy teg ci misaan ban misaan ñu ne misaanu shara kan moo yore misaanu shara bi ay boroomi xam-xam wala ay gone nag bu yoree misaanu shara war caa peese lu mu peese rek baaxul gone du wuutu baayam ci boutique di peesel nit ñi te xàmmewul kilo yi su ko defee baayam bu xëyee suba dana perte boutique ba daal di tëj loolu nag moo am ci wahabi yu ne ku xamul sharia nooy tegee misaanu sharia naan yaa koy peese yow ci biir loolu nag Omar Mbaye moom moo aaye woon pour taxaw ci jawharatul kamal wax ca ne jawharatul kamal waaye la ci gën a neex nag moom dafa reconnaître te jàpp mu ne benn wahabi dana ko contre mooy reconnaître ne jawharatul kamal de ak salaatu ala nabi la ak salaatu ala nabi la loolu muqtada bi mooy lan boo nee jawharatul kamal julli la ci yonent bi mooy képp ku ko def am tiyaaba jawharatul kamal képp ku ko jàng Omar Mbaye jàng gi mu ko jàng sax iñaane naa ko ndax am na ci tiyaaba te loolu tiyaaba jooju mi ngi ko jëlee ci Cheikh na Ahmad Tidiane mi nga xam ne moom la bañ ndax Cheikh moo tax mu xam salaatu gi ba wax ko te mooy allahumma salli moom sax daf ne allahumma salli ala ayni rahmati ma xam ne yàggu koo jàng wala tey la ko mos a tudd allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati la ñuy wax bimu ne kawnaka alxaa'iti itam ma xam ne jàngul naxu ndax kawnaka alxaa'iti mënutu la nekk waaw kawnaka alxaa'ita la ñuy wax mu ne nag jawharatu kamal boobu siigal maanaam julli la ci yonent bi waaw ba mu nekkee julli ci yonent bi nag lu des ci wax ji kon julli la ci yonent bi mooy ku ko def da nga am tiyaaba ju rëy te benn julli ci yonent bi rek li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul lu mu toll te bokk na ci tiyaaba yi nga xam ne dëppoo nañ ci mooy man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashra yonent nee na képp ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon nañ ma mesureel nag jullig yàlla ci jaam bi nu muy toll jullig yàlla ci jaam bi naka la toll lan lañ ko mën a màndaxeel ne loolu la tollool julli gi yàlla di fayee jaam benn bi yàlla def ne fukk de sallallahu alayhi biha ashra léegi benn julli bi yàlla boo xam ne yàlla daf koo bëgg a fayee jaam bi benn bi nu mu toll kan moo ko mën a màndaxe ne nii la toll kan moo ko mën a natt xayma ko ne nii la toll lan lañ ko mën a màndaxeel ne nangam lay tollool benn julli yàlla ci jaam bi nga xam ne yàlla daf koy fayee jaam bi benn julleem ci yonent bi kon nag nga wax jawharatul kamal wala nga wax beneen salaatu bu mu mënti doon rek am nga yiw woo xam ne su la neexee nga ne amul wenn yiw bu ko féete kaw ndax am nga jullig yàlla ci yow fukki yoon te benn julli yàlla lañ mënta xayma bu yàlla jullee ci fukk ci yow nag naka la war a toll loolu xameesu ko kon bépp ngëneel bu ñu wax ci benn salaatu bu mu mënti doon rek mën ngaa wax ne ëpp na loolu te hadis bii laa nekk de sallallahu alayhi biha ashara na benn wahabi def benn audio wax ma benn julli yàlla ci jaam bi nu mu toll lan lañ ko mën a xaymaa ne lii daal la war a toll su ko defee nag ma xam ne lépp lu ñu wax ci jawaahir nag
wala jawharatul kamal nag lu ëpp la wala fii la tollu wala nangam ak nangam waaye ba nga nangoo ne siixa la min siixi salaati ala nabii loola nag xam naa ne la fay des dootul bëri gannaaw ba mu fasee loolu nag moom kon am na ci benn gëm-gëm nee na tijaan yi am nañ ci ay pas-pas ci jawharatul kamal moom itam na xam ne am na ci benn pas-pas te benn pas-pas bi mooy pas-pas bi mu gëm ne lii de ak salaatu la ala nabi comme ñoom loolu lañ tuddee pas-pas lii ak salaatu ala nabi la pas-pas boobu mu am rek ñun pas-pas yiñ ci am pas-pasam booboo koy dëgëral ndax ñun buñ amee ne pas-pas bi de liñ ci am mooy jawharatul kamal de rëyam mi ngi toll nangam moom pas-pasam bi moo ñuy yóbbu ndax pas-pasam mooy salaatu ala nabi la te benn salaatu ala nabi lim mën a jural jaam bi kenn xamul lu mu toll kon ñun suñu xaymaa sax day tuuti par rapport ak pas-pasam moom ndax pas-pasam moo gën a yaatu ndax sallallahu alayhi biha ashra kenn da ko mënta natt ku ko mën a natt nag waxal nga tontu ci loolu mu ne am nañ ci lu ëpp fukki pas-pas nag kenn da ko xaymawul ba xam ñaata pas-pas la ci tijaan yi am waaye comme sooboogu ca man itam maa ngi koy xaar ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo teg ne jawahirul maani fil mizan ku ci ne rek loo wax rek naa fexe ba jot ko rek lu ma ci jot dinaa la mën a làpp ba ngay xool benn bërëb mu ne at-tahara al-ma'iyya daf koy charte ci jawharatul kamal dañ ko caa charte loolu benn pas-pas la ca dégg nga xam ne tiim mënu koo yóbbaale loola itam maanaam daf ko junj noonu rek du am mbiram kon dañ koy bàyyi ba mu agsi ci waaye daal ak njàpp moom ak laabug njàpp la muy jariñ ca biir jawharatul kamal mooy la nga cay wut lu weesu ay tiyaaba nga am ko ca loolu rek la nga cay wut tem weesu ay tiyaaba nga am ko ca ndax bu ma jàppul man aw ma njàpp ma jàng jawharatul kamal faaw ma am tiyaaba su fekkee daa am leneen lu ma soxla nag ci salaatu gi lu weesu tiyaaba leneen lu ma ca soxla loolu nag dafay laaj charte bi njàpp lay laaj waaye waxuñ ne benn kudul tijaar waroo ko jàng wala ku amul njàpp xaraam na nga jàng ko wala boo ko jàngee da ngay am bàkkaar wala da ngay alku wala nangam ak nangam yooyu yëpp dara amu ci la ngay sàkku lu weesu tiyaaba daal moom faaw mu ànd ak njàpp waaw faaw mu ànd ak njàpp jël dara nag chartonte ca ne lii de ku koy jàng da nga cee war a am njàpp loolu yàgg na du ci jawharatul kamal kese Cheikh El Hadj Malick indi na ci Ifhamul Munkir ne jële nañ ci saawi alal jalaalayni xaasiyam ba mu wax ne jële nañ ci nit yàlla yi ay njariñ bokk na ca képp koo xam ne julli nga képp koo xam ne jàng nga saar wii di suuratu Zaariyaati 41 fois lañ koy jàng mais charte bi mooy da ngay ànd ak njàpp nag te ci benn barab nga koy jàngee loolu pour génne nit ci kaso la waaw ak fay bor ak yéwénal ak wërsëg ak gañe ci lépp looy dugg ak yu mel noonu nangam ak nangam waaw loolu dañ caa chartante ne njàpp faw charte la ca nag boo bëggee loola mais ku jàng wa zaariyaat yi ba mu jeex da ngay am tiyaabay ku jàng alquran waaye nag ku soxla leneen ci biir lu weesu loolu nga xam ne da nga am loo soxla ñu ne lii nag pour nga am ko faaw nga jàpp nag loolu ndigal la goo xam ne moom lañ lay jox soo soxlaa loolu soo ko soxlawul nag jàngal alquran soo soxlawul jawharatul kamal nga xam ne doo tijaan doo dara su la neexee nga jàng jawharatul kamal ba mu jeex doo am jàpp amul benn problème waaw waaye nag loola nga xam ne mooy tahaara ba kon dees koy bàyyi ba moom agsi ja Sukayrij daal wax na ci nasihatul ixwaan ne wa ma kamulat asraaru jawharatil kamali illa bi tathirin li taalim bi itqaani wa ma kamulat
asraaru jawharatul kamal mënul mat asraaru jawharatul kamal du mat nit ki mën koo jariñoo illa bi tathirin li taalin bi itqaani maanaam lu dul waa ji dafay am njàpp lu wér door koo mën a jàng pour asraaru jawharatul kamal yi mën a wàcc ci moom loolu nag bokkut ak ku ko jàngul da ngay alkook ku jàng ci lu dul da ngay nangam ak yu ni mel kon lan mooy sunu problème ñun problème bi nekkatu ci salaatu gi mi ngi nekk ci pas-pas yiñ ci am pas-pas bii mooy di ne faaw nga am laabug ndox lan moo ci problème bi fan la nekk loolu ñu ngi koy xaar ba mu jëm si ci insha allah dégg nga mu ne bokk na ci gëm-gëm yi mooy gëm giñ gëm ne salaatu googu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu cheikh kon ci yonent la jëlee salaatu googu mu ne loolu nag wérul moom Omar Mbaye foo ko teg du xadis de du aaya alquran du xadis du lijmaa du qiyaas du dara li nga xam ne ci la ñuy sukkandiku cim xelam la teg rek ne lii du dëgg lan moo tax du dëgg te du xelum boppam de dañoo jënd xel mi xelum keneen lay doxe maanaam keneen a waxoon du dëgg loola sottee ko cim xelam moom ancré wu ca muy wax ci waxinu keneen ci làmmiñu keneen ci gëm-gëmu keneen xalaatu ci gëstuwu ko itam ñëw rek ne loolu du dëgg loolu wérut lan moo tax wérul mu tàmbali nag di indi yi tax wérul moom yi tax wérul nee na bokk na ci bu'dul mafazati maanaam diggante Cheikhna Ahmad Tidiane ak yonente alayhi salaatu wassalaam diggante bi dafa soree kon naka la ko mën a loolu lépp sam xel la sa xalaat la mënees na ko respecté sax nag léeg-léeg ñu respecté nañ sa xalaat de waaye jàppal ne daal yow ci sa bopp jàppal ne ay xalaat nga nekk nii di wax ne diggante bi lii munta nekk kon calculé nga ne kee at mii la ñëw kee at mee la faatu léegi ñoom ñaar mënuñoo gise foofu rek la laluwul ci xadiis laluwul ci alquran laluwul ci fenn fudul am xel léegi nag ñu dem ci xel ndax téere yi nga xam ne ñoom ñooy bind ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci gisee ak moom wala gént ko maa ngi laaj lan mooy différence u nit gis yonent bi ci gént ak gis yonent bi yaqazatan ci lim lay jox lan mooy différence bi masalan nit koo xam ne dafa gént gis yonent bi ci gént yonent bi am lu mu ko jàngal ak salaatu bu mu ko jàngal keneen koo xam ne daf ne gis na yonent bi yaqazatan yonent jàngal ko ak salaatu léegi kan moo ci wax dëgg ak kan moo ci wax safaan même suñ demee ba ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kee gisu ko yaqazatan kon gis yaqaza gi mënta nekk ñu ne gis gént rek mën a nekk waaw ku gis gént gis yonent jàngal ak salaatu léegi nag wax la ca ay ngëneel ci salaatu googa te yonent ne képp ku ma gént mën nga gént léegi salaatu googa nuñ koy jàppe dañuy dëggal wax ji wala dañ koy weddi naka lañ koy jaare ndax weddi ko du caa génne da nga gëm ne non bu fekkee gént dafa wuuteeg sharia dañ koy kii déedéet lii wuutewul ak sharia benn yoon booba da ngay peeg sharia xam nan la ñuy nattee mbir yi ba xam wuute na waaye jullee ngi nii julli gi am na ngëneel saa ngam loolu ku mën a wax ne loolu yokku la ci diine ji yaa gën a ñàkk a jàng ci diine ji yow diine ji yaa ko gën a ñàkk a yow li ñuy wax fer ijji ci diine yow moom yëggoo ci fer ijji ga moom ba tey ndax xàmmewoo lu ñuy tudde ak yokk wala ak yoonal comme niñ koy waxee ci diine ak lii ñuy wax ñun mu ne nag léegi nag téere yooyu nag boo ca demee am na téere boo xam ne mi ngi tudd alladina ra'aw an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi al-manami wa kallamuhu
ñi gis yonent ci gént wax ak moom ak lañ la dox ci seen diggante ak yonent bi bëri na ci ñoo xam ne téere boobu boo fa demee dana la indil junni gént junni ñoo xam ne ay boroomi xam-xam junni ci ñoom ñu gis yonent bi yonent wax leen nangam léeg-léeg ay salaatu lay doon léeg-léeg ay wax yu baax léeg-léeg ay ndénkaan léeg-léeg yu manti doon waaw salaatu yooya ñu yonent jox leen léegi ñu koy jëfandikoo ba ñu yeewoo di ko jëfandikoo yonent jox leen ko lu tax lijjantiwuñ foofu bu'dul mafazati diggante yonent ak ki gént ndax su fekkee ne yaqazatan yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na léegi te dafa war a gisee ak nit yaqazatan te amul benn ñi ci ñi gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy gis gannaaw ba mu faatoo amul ku ci gëm ne yonent dafa dekki jóge ci xabroom ñëw dox ci yow ñëw ngeen gisee après ngeen naanandoo ataaya ñee gisee nangam ngeen dund yéen ñaar li ñuy wax rek mooy xaala ruuxaaniya la xaala barzaxiya la boo xam ne moo am ci diggante ki gis yonent bi ak ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yu ni mel nga xam ne mbirum biir la nga xam ne mbirum zawq la mbirum ruux la mbirum baatin la gise googu waaye du gise gi may gisee sëñ diw sàngam nga xam ne damay dem seeti ko wala moom mu ñëw seeti ma di dund may dund foofa lañ war a wax ne ah yow nee nga sëñ Touba moo la jox yow ne yaa gis sëñ Touba dundoog moom boobu day fekk ma wax ne sëñ Touba day dund ba pare wala ma ne Alaaji Maalik day dund ba pare ñu ne gise nañ waaye kafaatu moom mënee su ko dund leen loola dootul débat ndax man ngaa toll fii gis ko nag mu jox la léegi suñ lijjantee ba ne gént moom man ngaa gént mu jox la te loolu day valable léegi nag waxtaan wa soreetul léegi waaw waxtaan wa soreetul téere boobu nag boo fa dee dafa fekk ay salaatu yoo xam ne wali yu day wax ne man waxaguma ci yaqasa de gént rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gént gis ko mu wax ma nangam ak nangam est-ce que loolu ko yonent bi wax manees na ko weddi déedéet est-ce que loolu day tudd ak yoonal ci diine ji déedéet même su fekkee ne dane ko salaatoo ngi nii boo xam ne am na fayda lool wala ngëneelam sàngam la loolu tekkiwul ne diine ji daa am lu manqué woon te yonent jotu ko woon a wax mu wax ko waajooja lu dul nga wax ne diine ji itam manqué woon na ba yonent waxee ne jox leen ma bind loo xam ne lan tadillu baadi loolu dafa garaaw maanaam doo leen mosa sànku lii ma lay nuy waaja wax nii wala lii ma leen bëgg a bindal su ma leen ko bindalee doo leen sànkooti doo leen sànku après te jotu koo bind ba tey loola ci diine ji la bokk wala déet maanaam loolu lan la war a doon loo xam ne nekkul ci diine ji ba noppi kenn du sànku ba pare ku ko topp doo sànku te du diine te ku ko topp doo sànku kon faaw bu ñuy demee xel bu fekkee xel rek fi nekk dañ naan loola moom diine la war a doon wala bokk ci diine ji la bokk waaw loolu bokk ci diine ji ñun jotuñuy ba léegi su fekkee ne dañuy topp am xel nañu leeral ne loolu kon ak kitmaam comme jawharatul kamal ak kitmaam la maanaam jawharatul kamal amul woon ci jamono yonent jox na ko beneen waay kon loolu yonent daa nëbboon ci sharia bi dara te kat ñun ñëpp ñu xam ne yonent bëggoon naa bind dara te nee na la ma leen bëgg a bindal du ma leen ko bind bu ma leen ko bindalee doo leen sànku sama gannaaw abadan te loolu jotuñu ko bind yonent da koo far bàyyi waaw loola mu far bàyyi ñun jotuñu ci ba tey loola naka lay ñàkk a nekkee ci diine ba noppi ñu ak sànku ñàkk sànku ñu wékk ko ca nañ lijjanti loolu kon nisbatul kitmaan bii muy wax te du lu yees looloo ci soof maanaam li mu wax yépp lu ñu waxoon la ca téere yi lay liir téere yi nga xam dañ leen tontu bañ taxawee ne nga xam ne nisbatul kitmaan ku ñuy wax Muhammad Saïd bun Baddi nga xam ne moo bind téere bii di ana mu sax Bughyatul Amil
moo bind beneen téere bee ñuy wax xusnu taqaadi nga xam ne ca Mauritanie la ko binde ci biir xusnu taqaadi masala ba nga xam ne moo gënoon a tax ñu cay bind mooy masalatul kitmaan moom boroom xusnu taqaadi wax na ci lu bëree bëree gaa yi dem leen ngeen liiri moo tax Mahad Baba loola tontu woon na ci bu yàgg itam te mooy alfaqihul usuli ad-Daymani al-Mauritani ci radd ña nga xam ne ñoo doon wax lu ni mel wa nasabu li cheikhina Tijani an nasaba ar-rasula lil-kitmani li jahlihim wuruda hadha al-wirdi bi nassi laayaati bila maraddi nga xam ne aayay alquran yi nga xam ne la werd wa di digle loola la aayay di digle nga xam ne aayay kon wirdi wi moo nekk ci biir laaya yooyu kon yonent kitmaan mëneesu ko askanal ndax nangam ak nangam yaatal ca lu bëree bëri boo demee ci téere bu ñu rashqu sihaam yëpp ay téere la yoo xam ne day raddu wax yii ak di ko leeral dama bëgg taalibey tijaan yeeg ñay konta tarixa tijaan ñu dem di liiri loola kenn amul jot bis bu ne lañ jotoon a wax ba jeexal ko bis bu nekk rek nga nekk war koo radduwaat nga xam ne ñi nga xam ne ñooy wahabi yu ni ñoom kéréewuñ lu bees toujours dañuy fen wa rek la ñuy répété waat rek répété aw fen nag nit ñi war nañoo am jot gu toll ne bàyyi la fa te xam ne fen yooyu lijjanti woon nañ ko ba pare waaw jot googu moom nit boo nekkee tijaan rek wala nga nekk sufiyanke waratoo am jot boobu war nga am beneen jot bu lay jëmale kanam bu dul di defaat loolu maanaam toujours ngay raddu li ñu raddu woon toujours fen ya amoon nga xam ne téere pare nañ ci ay nit nekkaat ci di lawlawee loolu nga war leen a topp ba ila ajalin gayri musamman loolu jot gi matewul loolu waaye su fekkee ne daal dafa am ku ñuy nisbal kitmaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ nisbal kitmaan hadith yi wér te riwaaye ne yonent sallallahu alayhi wasallam am na lu mu waroon a wax te loola mu ne su ko defee ba pare kenn dootul sànku te loolu jotu koo def suñ dee ba comprendre ne loolu du kitmaan te kët ak cànkute lañ ci laloon ak ñàkk a sànku ñu lal ko ca te loola bokkul ci diine ji ñu leeral la ñu nan la ñàkk a bokke ci diine ji ak nan lañ ko xamee su ko defee ñu door a ñëw teg ci masala bii ñuy wax ci jawharatul kamal ndax mënoo jël ak salaatu ala nabi nga ne yonent def ko te yonent daa mosa boyal wàllum salaatu maanaam man salla alayhi rek laysa bi salaati nangam wala salaatul fulaan déedéet ku julli ci man rek julli gu mënti doon xéewalee day wàcc loola kitmaan amatu ci su fekkoon salaatu ala nabi yonent waxu ci benn ngëneel nga xam ne kenn xamu ko sax ba cay jëm am koo xam dañ koo xamal ne ko luy salaatu ala nabi ba mu xam ko ñu xamal ko ci biir salaatu ya ak salaatu boo xam ne moom lay def wala nangam ak nangam su ko defee nga ne ah yonent de lii xamuñu ko woon ndax xamuñu woon sax wàllu salaatu ñaareelu mbir bi nga wax boo xam ne dafa reelu mooy rakaakatu alfaadi hadi salaa maanaam julli gii nga xam ne ak julli la ci yonent bi dafa am ak rakaaka ga day wane ne kon liñ wax ne yonent moo ko jàngal cheikh loolu du dëgg loolu wérul te rakaaka nag rakaakatu alfaaz mën naa nekk maanaam alfaaz yëpp boo ko toppee niñ tëralee alfaaz yi baaxul loolu lañu tuddee rakaaka kon rakaaka du nekk ci benn lafz nga xam ne lafz bii daal lafzun rakiik loolu diis ko wax taabirun rakiik mën nañ ko wax rakaakatu taabir mën nañ ko wax nga xam ne wax ji yëpp boo jëlee baat yëpp nga boole ko ànd ga day des mingoo ga day des maanaam lu bëri day jaxasoo loolu mooy rakaaka jawharatul kamal nag ku ne dafa am rakaaka yow yaa dàq fen ci kaw suuf ndax moom mi wax ne dafa am rakaaka dafay dem ba ci biir nee na alfaaz yi dañoo amul maana dañoo ñàkk luñ tekki dégg nga
ne amul qiima alfaaz yi amul qiima ban lafz moo amul qiima allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati amul benn qiima kon والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني يبقى بين قيمة الفاظي البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني لو الأمر بين قيمة كن. ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان أمول بين قيمة لي أنا ركاك جيش تعبير بي فن كيسه من mag muy fen ak gone guy fen ñooyam benn baaxu ci waaye mag muy fen ci gën a bon nag moom rakaaka gi fan la nekk lu dul nga dem ci benn téere bu ñuy wax alhadiyatu hadiya di liir di firi moo tax ma ne fen wu ñuy doon rek la ñu waxoon loolu la ñuy waxaat ka doon wax xamul dara ci lim doon wax te sa sëriñ itam yàgg naa fen ca taqdisul ashxaas dafa waxoon ne taqiyu diini hilaali kaana zaiman suufiyan tijaniyan mu ne taqiyu diini hilaali kooku suufiyanke la woon nekkoon ab tijaan nekkoon jiit ci tarixa tijaan itam te du dëgg de taqiyu diini hilaali mi ngi jàpp tarixa bi boobu bu amee 20 fukki at ca la yam wala gën na koo néew ndax moom dafa nettali ne ba muy jël tariqa bi boobu dafay war a majeur maanaam ba muy xaw a war a toll ci majeur ci la jël tariqa bi te juróom-ñeenti at la def ci tariqa bi juróom-ñeenti at tariqa bi ni mu tëralee nag pour nit ñu ne diw kilifa la ci xanaa daa am ku ko lijaasaal wala ku ko taqdim wala ku ko doon tarbiya ku nekkoon sëriñam man de ëppal naa ci juróom-ñeent ami lijaasa te juma zaim tijaani léegi nag wax jooju mu wax ay fen la yoo xam ne dara du ci dëgg ku sa sëriñ di fen nag boo fenee loolu du nekk benn problème ndax dañuy xam ne rek haadihi bi tilka taqiyu diin hilaali jàpp tariqa bi ak bàyyi ko yëpp ak amagul fanweeri at maanaam bi mu koy jàpp ak bi mu koy bàyyi moom amagul fanweeri at te diirub jàpp bi taqiyu diin hilaali jàngu ci dara maanaam lugawi la ku daan jàngale al adabul arabi jeex na tasawuf 0 tariqa tijaan 0 ni ngay xamee ne tariqa bi ci boppam xamu ci dara mooy nam daan dundee tariqa bi moom tariqa bi yëpp mi ngi jàpp ne mi ngi aju ci foo amee aajo nga istixaasa ci cheikh soo demee ci àll nga daati riir nga daati istixaasa ci cheikh nee na bu istixaasa ñëwul léegi cheikh ñëwul xeetali ko daanaka day jàpp ne moom alkuna ak nangam nangam ak tijaan yoo xam ne dund nañ ba faatu yooyu ngay def noonu ci xeeti caaxaan mosuñu jaa nekk waaw léegi nag mu nekk ca ba benn waay bu ko ëpp xam-xam moom sax amul woon xam-xam booba waaye ku ko ëpp xel sukkandiku ci am xelam daat koy génnee ci tarixa bi lam koy laaj moom taxi ni mënu cee tontu dara loolu dafay tegtale moom xamul woon dara ba muy génn ak ba muy jàpp yépp ci yam kooku la borom taqdis wax ne kaana zaiman tijaniyan ci ay fen dara du ci dëgg léegi kooka nga xam ne nag moom dafa jàpp te xamul bàyyi te xamul lépp lu mu la wax ci tarixa bi après la ko liir après la ko xam nga xam ne ilmul hadis sax wax na ne ba mu génnee ci tarixa bi la ko jàng xam ne jàngul woon moom bi muy nekk ba mu fay nekk jàngu fa dara mi ngi mel Nuurullah da daan wax benn wax bu am solo mooy su wahaabi di wax te fekk jàngoo yow bul déglu soo jàngee te yëroo fa muy waxee te bul déglu bu delloo ci ay téere te téere yi muy dellu nekkul ci yow bul déglu yëpp na nga weddi rek ba ngay gis sinon day lëntal sam xel loolu nag moom moo dal taqi niil xelal
dafa am ku ëpp xel ñëw naan xel mi mu génn ci tariqa bi ci saasi te boobu amul fanweeri at moom jàpp ga ak bàyyi gi yëpp matalagul fanweeri at ci 29 ans la bàyyi tariqa bi moom door a dem jàngi kooku moo war a wax ci tariqa bi léegi kooku lees war a déglu kooku la Omar Mbaye di dellu ci moom kii mooy sëriñu Omar Mbaye ki nga xam ne moom ba muy gone la jàppoon tariqa ba muy gone la ko bàyyi léegi door a jàngi nag ba mu jàngee nag ba kii ci xam-xam nag door a ñëw nag pour ne day raddu tariqa bi bu tegee ci lan ay feni kese waaw muy toppandoo nag moom Omar Mbaye ne Taqiyuddin Hilaali nee na boo xoolee salaatu googa da ngay gis ne salaatu googa maanaam mënul jóge ci koo xam ne ab arab la kon naka la ñuy waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko imla Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu loola nag boo demee ci téere boobu nga xam ne mooy alladina ra'awu nabiyya fil manami wa kallamuhu téere boobu dañ la indil ñoo xam ne gis nañ yonent jàngal leen salaatu goo xam ne talsam bi waa ji di wax ni kenn xamu ko mi ngi ci biir te gént la de léegi nag nees koy weddee waxuma yaqazatan na waaw mu ne te Taqiyuddin Hilaali yëpp lam cay weddi ñaari baat la nee na te ñaari baat yooyu moom la ñëpp ñi doon weddi ñëpp loolu la ci ñaari baat yooyu la ñëm ana rakaaka gi ko rakaaka kay ab taabira koy def dañ naan lii niñ ko tëralee yëpp baaxul waaye ñu ne benn baat bee nga xam ne moo nekk ci biir a biir boobu moom dégg dafa am rakaaka mooy lan xanaa ku déggul arabay wax léegi dégg nga Taqiyuddin Hilaali ne asqam googu maanaam baat boobu wérul ci arab ndax saqama ak saquma ñaar yooyu yëpp marida lay firi al asqam mooy al amrad mooy ki gën a feebar foofu rek la Omar Mbaye yam Omar Mbaye xamul ne saqama yasqimu xamul ne loolu jub na lay firi saqama yasqimu ka adala yaadilu waznan wa maanan loolu Omar Mbaye xamu ko kon al asqamu mooy lan mooy bi gën a jub mooy al asqam kon nag li am ci lahja maghribiya daarija maghribiya amiya maghribiya lim doon wax sir asqam sir muzaggam sir asgam jubal loolu dafa am cosaan ci làkkum arab Omar Mbaye nag moom dafa liir li waa ji wax rek mais moom décortiqué wul xamut sax fu ñuy taxaw lan moo tax ndax dafa am yu bëree yoo xam ne daanaka waxu ko xamu ko ndax loolu nekkul ci téere bi mooy asqam naka lay jógee ci istiqaama naka lay jógee ci istaqaama ñu def afaalu tafdil bi mu nekk asqam te bàyyi fa mazid yi dindi yi nga xam ne mooy aslu yi loolu la arab yi di kontar moom la nit ñi di kontar sax jëmu ci xamul sax fu muy taxaw loola nag nga xam ne lam wax ak lam waxul yëpp dañ caa tontu koo xam ne bariwaay gi war naa taayelloo képp koo xam ne sax day défendre tariqa bi mu dem seeti leneen lum défendre te bàyyi lii ndax lii moom jeexal nañ ci la ci gën a soof mooy li nga xam ne mooy siyaaq bi yépp aw tagg la ñu dem ci digg siyaaq ba nga xam ne aw tagg la nag am benn baat buñ ne baat bi aw saaga la loolu am xel mu ñor munta nangu loolu aynil rahmati rabbani markazil fuhum saaxibil xaq aynil xaq aynil maarif siraat te siraat li ci Omar Mbaye xamul Taqiyuddin Hilaali xamu ko mooy yonent bi mooy siraat bi siraatika
mooy yonent bi mooy yoon wi yonent boobu nag mënees na koo wax al asqam mooy bi gën a jub Cheikh El Hadji Malick ne bu fekkee ne dañoo wax ne al asqam mooy al amrad ba tey mën naa nekk mais su boobaa siraatika taam yonent mooy sa yoon wu jub bi foofu la wax ji yem nga ne yonent bi ba tey mooy al asqami mooy ki gën a feebar al amrad ñu ne al amrad boobu naka lañ koy déggee kon al amrad yonent naka lay nekkee ki gën a feebar feebar de du problème ci yonent ci ab yonent ci ab yonent ndax borom ibnu ashir waxoon na ne bépp mbir moo xam ne laysa muaddiyan li naqsin loolu yejuuzu fi xaqihim dagan na ci yonent yi su fekkee ne du ak wàññeeku te feebar nag du wàññeeku te yonent wax nañ képp kuy feebar lan biyaaw yi ñoo lay gën a feebar fop summa al amsalu fal amsalu kon nag yonent yi mooy al asqam ñu ne yonent yàlla ibrahima dafa wax ne inni saqim man de dama feebar gi mooy ci kéeféer gi nga xam ne moom la sama nit wi nekkee Cheikh El Hadji Malick bu dee loolu nag kon yonent mooy al asqamu ndax al aarabu ashaddu kufran wa nifaqan te ñooñ la dëkkaloon kon moo gën a feebar ibrahim fop kon yonent mooy al asqami yii yëpp mooy su fekkee ne li Omar Mbaye wax ak Taqiyuddin Hilaali mi baayam lañ wax ne al asqam mooy al amrad buñ leen ca fekki woon itam su boobaa mbir mi dara jotu ko nam meloon rek day mel ndax idaafa yëpp mën nañ ko idaafa ci yonent wala boog naati yëpp mën naa dellu ci yonent bi mën naa ñëw ci siraat ki itam mën nañu wax siraat ka taam al asqam yaani siraat asqam mën nañu wax siraat ka taami muy benn al asqam nekk beneen wax boo xam ne day aju ci yonent bi direct loolu du jeex du xaaj te li ñu bind ci tariqa bi nag ci ay téere yoo xam ne ci wàllu baat bi képp la nekk dafa war a tax daanaka lii moom dañuy war a tontu ci leneen waaye lii moom noonu lañ koy bàyyi waaw noonu lañ koy bàyyi mën naa lim fii nag ay téere yu bëree bëri yoo xam ne ci wàllu woowu rek la jëm boo demee téere bu ñu alwajhul aqsam fi maana al asqam Seydi Marzuq Tijani moom moo ko taarif ci wàll baat bi lay wax Ahmad bin al Amin Shinqiti moo taarif ar raddul muhkam ala munkir al asqam dégg nga borom xalul aqfaal itam nga xam ne mooy Muhammad Gannoun di leeral jawharatul kamal maydaanul fadli wal ifdal bu Seydi Ubayd ibn Mbooje Cheikh Omar ci rimaax itam leeral na ko maam Khalifa Alhaaji Muhammad leeral na ko ci Juyusu Tullaa naka noonu Seydi Haaji Maalik ci Ifhaamul Munkir naka noonu itam Seydi Muhammad Al-Haafid At-Tijaani Al-Misri nga xam ne dafa wax ci biir ahzaabu awraad bim tahqiq mu ne صراطك التام الأسقم أي الأعدل المبرأ من العوج وفي غريب اللغة سقم يسقم كعدل يعدل وزنا ومعنى تقول العرب سقمت أي إذ عدلت إذا عدلت أقول سقمت ولا تزال مستعملة في عرب المغرب dañ koy wax ba léegi loolu nag ca arab la jóge mooy li ma waxoon léegi wa laysat min saqima wa saquma bi maana marida dégg nga am nañu jàpp ne nag saqima ak saquma la marida mu ne loolu nag laa yu'tabaru naqsan fi haqqil anbiya'i lam waxoon ne fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqim ak la yonente wax ne inni u'aku kama yu'aku rajulaani minkum dégg nga
su boobaa daanaka foo ko mënti jëmale même boo dee feebar lay firi itam du tee loola dafa am ay tawjihaat yu rëy ci waxu yonent lañ koy jëlee ak làkkum arab noonu nga koy toppee di dem nag kon daanaka amul te Taqiyuddin Hilaali moomu nga xam ne ca la Omar Mbay di roy Taqiyuddin Hilaali moom kan naan xel ma ba génnee ko ci tariqa bi kooka ba mu ñëwee di ko seet si kooka recevoir ko ndax dafa am ay gani français maanaam ay xukkaamun français ñoom ñoo ñëwoon foofu léegi moo tax mënumaa gis sëñ bi sëñ boo xam ne ay xaritam ay xukkaam français lañ maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite mbir ma ci maanaam colonial yeeg yooyu daal ñoom ñoo nekkoon foofu ñoom la doon recevoir ba recevoirul ñi nga xam ne ñooy niti xam-xam yi te ba mu paree itam mu ne ko demal ba tàkkusaan nga ñëw tàkkusaan ba mu ñëwee dafa fekk ñuy damyee nee na doonte sëñ ba nekku ci nag waaye daal jotaay bi nga xam ne fa la sëñ ba nekk te fa la ko war a recevoir pour génnee ko ci tariqa bi damyee ak carte fa nekkoon booba nag fekk na tijaan yaa ngay wasifa ñoom ca tàkkusaan googu kon su ko defee mbir yaa ngi noonu daanaka suñ noppaloo ci tontu gi itam yàqul dara ci mbir yi ndax tontu moom dañ koy def ci jamonoy xaajo te nit ñi am nay masala yoo xam ne weesu nañ ko ay asqam ak ay jawharatul kamal kenn du ko jàng lu dul ci laab dafa am yoo xam ne ñun bañ juddoo ba léegi ca loola lañ nekk wax nag bu xasee ba leer mënoo bis bu nekk nga koy leeralaat yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp ñi ngi xaar nag Omar Mbaye wax jii nii tàmbaleegu ko ñun dañoo anticiper tontu gi di ko xaar nag fam nar a jëm ña nga fa toog di ko xaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية والياقوت المتحققة الحق الذي ملكت الفهوم والمعاني ونور الأكوان الكتب العالمي صاحب الحق رباني المخلص عجوز لأرباح الماليات لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملك به كونك الحائز بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوال بصراطك التام اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتصل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها